صلي على المزمل المدثر بحرمه المزمل المدثر ينيغي توك في تي شين بو ماك بي ام بي اس تي في تي سين ايميشن ماك بو ني واخ خام خام يم لنكو واخون رك خام خام نك خاوما لي بوكو سي خام خام خامالي بو خامي كاسه خاملي وو خام رك لي تود تي خام خام موي خيل دي خيل سي بنن خيل تيجي نك ني دالال بنن بروم خام خام بو خامني بروم الاسرار لا ني كاي واخ الحاج مبي گاي چون باي دارو الحاج مبي گاي چون باي دارو السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته وما التوفيق الا بالله عليه توكلت واليه انيب سي ميسا نون لاي فاي سي فاي كي گنت فاي نيون لا ديلو زيار بو باخ باخ الحاج مبي گاي چون ني فاتلي ني ام بي اس تي في نيون اندك لو گران كادرر لو گران رياليزاتور لو گران كاميرامان ما شاء الله bay mass job ñukoy siar bu baakha bax alhaj mbey geccu limay la jëk laaj moy xam xam bi ndax lo donu la wala lo jang la wala lo jang donu la ba nopi wulbeutiku dem jang wat ka jégel micro bu baakha bax sey meysa alhamdullilahi rabbil alamin xam xam bi ci dérèd la nek waye dañu genn geussuk ma sha Allah wa ndax xam xam dang koy jang mathématique la boko donné ta jangoko mok zéro noyam wa dañ ko jang bu mën ko wa xam xam alhaj mbey geccu da fa am ñaari xétu xam xam am ñu wax do xam ni wax xam xam bu wéx ñina xam xam bu ñuul manam nouraani ak zulmani man nga ci yoré wala ñaar yëm nga yoré wa xam nga adina mom ñaari tank jël micro bu baax adina ñaari tank la de nga da ngay dox ci gauche bi di dox ci droite bi fi jamono tollu ku nekk ak nam ko yégué rek ci côté bobu ngay ñëwé ak mom kon mën na ni ñaar côté yëpp dañ ci dox alhamdullilah ñaari côté yëpp da nga ci dox alhaj mbey geey ciun bay daru waye dama dégg ñu am ñu xam ñu wax ni alcorane dafa yéx manam bu ñuul bi mo gëna gaaw loolu ñak xam la wala wa koku ñak xam la ndax alcorane mom lañ fi suñu borom waccel defal ñu lepp ci biir ba paré ngir mu fajnu kon alcorane bo xamé sababu anallahu alcorane da ngay xam ni du yamul ak dara de nga alcorane karim yamul ak dara ndax suñu borom dafa ni alcorane karim fi kitabil maknun la yamasuhu illa mutahharun wa kon alcorane yamul ak dara kon ñi naan bu ñuul bi mo gëna gaaw bu alcorane bi dañu ñak xam rek dañu gëmul doyep suñu borom waye alcorane du moromu dara señ meysa kon ñak xam ci ki liggey ak ñak xam ci ki liggeylu mo tax ñu na alcorane dafa yex waye alcorane du ko gëna gaaw amul ma sha Allah amul ma sha Allah alhaj mbey geccu yow si lan ngay faral di yëngu ndax damay dégg ñi wax lan manam loolu ñi wax ramli ramli muy benn façon set bo xamni danaka danaka deg way si yow la ko gisse ramli bi mom numu dikke si yow ak lan moy njeriñam deug deug wa ramli dafa am lo xamanteni da ngay genn nga geussuk ramli ken donuko ndax sunu borom mo ko joxone ben yonente bu ñu wax idrissa mom la ñu wax khanuka alayhi salatu wassalam ku ñu wax nak ku nda jabira moma jangal ramli dang koy jang ba meun ko waye ramli lima la ci meun wax dal moy set bi nga xamanteni ku ko yorut neew mo meuno gis doomu adama de mais pour nga liggey deug haqiqa fangolé ramli ramli mom moy liggéey ci jamono ji wa man dama gis ramli bu aussi liggéey yamul ci set kessé ndax dama gis ngay xol ba gis lélé nga xëc lélé nga pousse lélé nga jël ay gouro raay ci jël gouro li lak yi jëm sanni manam dafa melni ci bir ramli bi yamul ci set kessé xam nga set mom bo seté ba gis da nga nan nangam la gis mais bi da ngay set gis ba nopi gis solution bi ci bir ramli bi wa xam nga ramli dafa né lo xamanteni li nane scanner ci walu zair mom moy scanner ci walu batine ndax mom day set xam bi manam bu na liggey mu xam ki la liggey kan la ak ban waxtu la ko def ak fan la ko def bu fekke da nga bëgg nu deloko mu deloko bu fekke da nga febar febar bi fi la dal ak waxtu yi la dal bo bëgge nu fajj ka nu fajj ko doom adama mo gëm bind ak sangu mais doom adama liggey bi nga ko def sangou ko kon mën nga ko dindi te du sangu mën nga tok fi nga tok dindi fa kon lolou walu batina lolou budul ramli ah newma ken meun nakade waye lu jafé la fa nga tok ci haqiqa ramli parce que ramli jurom ñetti jinné la jurom ñetti doomu adama waaw bu fekke da ngay délo nak bu tombé jinni bi bu fekke da nga def lu bon ah koku bu ndakay délo dess na ci yow waaw parce que di nane légitime défense non la démé légitime défense manam ar sa bop bala ñuy dal sa ko waay moy lool moy latour latour bi manam moy ki nga jëfleentel mu yoré metti tam wala nu def ka mo mëna xam yow li nga sék mom lan la mais bu féké ni ci wax rek do xam deug deug mais ki ngay liggéeyal bo waccé touram ba xam ko nga tomb ko ba génné yëppam ba xam dañ ko liggéey
ولا شيطان داكا جاب ولا رب داكا جاب ولا كيكو ليغي بان فان لا جوغي ولا ديو نانغام موكو ديف بو بوبا نك ها بو جيفلنت امي ري خول سد ان دو دو راملي بي سي بوبام nga xamni yonent yalla Idrissa alayhi salam mom la ko yalla joxone nga xam dang ci set ba nopi di ci fajj aajo ando lolu est ce que comme yaangi wax ni nit bi ni wax leg yaangi waxu liggey waxu yenen ak yenen kon nit warna jog am karange ci bopam ndax walu karange yaangi ci yeungu manam ndax karange nga yor lu ni sangolo wala lu ni nan wala lu ni diwo la wa karange dafa am ño xamanteni tak dalen di sonal amna yo xamanteni ci walu sangat nga koy liggey mais karange bi xamanteni moy karange total mom la mag ni di wax famondi ni famondi koku boko takke ku dugg ci auto di liggey sax day top auto ba day top famondi waaw ku la liggey bu deewulit dina newi ci giiru dundam wala bu yaqule ci giiru dundam yi famondi mom la mag ni di wax yi famondi amna benen yon bo xamanteni Assa Moussa la wala Mata Bayana lan kay wax waaw lolou dafa ne protection bo xamanteni boko amé ci giiru dund bu def kenn bu def kenn dara waye ku djuk pour def la ah lum ci jeule rek dess na ci mom wa parce que lu xam la du nuy wax ci ni rek waye du nu xam la ak lu nuy jeuflante ak doomu adama yi wa contacté ñu am nañu bëri ño xamanteni dañ leen koy liggéeyal di leen ko jox wa motax galaj gu siiw la dal galaj ñu tudde ifam bondi manam mom protection ko tax jox karangé ci walu lamine beut wala protection ci walu wa total la total wa parce que dafa am fo xamanteni dañ yoyonte bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni bi manam bir bameli boy set dole doomu adamay wacc liggey du liggey mo len ray lamine mo len ray kon ifa mondi me nak bare lepp bam dess lamine kon lamine lolou benen fan la bo xamanteni yow ya ci juk nga def mom lañuy wax chat dal mom lañuy wax chat mais chat dama amna ci ay mbok sa bok serigne yo xamni nenañ chat du dañ amna ñaan yo xamni nenañ chat meuna dañ waye lima ci xam mom moy lima ci yaakar moy chat même bu dañé bu génné chat dana dugat ndax chat dana dañ d'abord wa xam nga tay meuna la indil finné ci bir alquran ndax sunu borom dafa ni waradallahu allazina kafaru bi'azhim lam yanalu khayra wa kafallahu min alqital wa kana allahu qawiyan azizan wa in yakadu allazina kafaru la yadhiqunaka bi absarihim lamma sama'u adh-dhikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa ila dhikrul alamin am ñoo xamanteni dañu mocc chat ba mu dañ ci doomu adama bi mocc ko ba mu set am ñoo xamanteni dañ koy bind jox la sangat wa ci fan ñun biñ koy diggeel doomu adama yi am ñoo xamanteni dañ koy moccu ci fas am ñoo xamanteni dañ la koy jox walu sangat wa boko sango da ngay gis sebeji day melni lu apollo day genn ci biir parce que chat ci biir lay nekk du nekk ci biti wa ci biir lay nekk kon chat dara dañ mais bu dañé war nga am leneen lo xamne war nga mëna ar sa bop do du gaaw du gaaw wala Mata Bayana mom moy ar chat mais il faut mon pour walu liggey rek kasse moko taxaj wala Mata Bayana Assa Moussa mom la yonti yalla Musa alayhi salatu wassalam yore won mom yat gogou wa koku batin la dal mom la xare geeg geeg mom la nangam wa yoy mom li nane amna yo xamanteni lamine du ko dal way no xam des na ko misal wa way chat amna protection total mais bobu benen ñoon la kon wala Mata Bayana boko bolé ke ifambundi danaka ci katru yalla war nga mëna mucc ci lu bëre dara wa koku mom budul lu joggé ci yalla wa mais loolu yalla neen la wa loolu yalla noyen la wa ci loolu mom boko xasse ba tak rek am nga protection total wa bul tit len wa ma ngi fatali ni ñoo ngi ni top ci MBS TV ngeen di faral nak di abonné te di beus ci cloche bi de notification bi nga xamni lu ñu gënëti ci vidéo da nañ ko jot ndax moy télé bi nga xamni mo xew ci jamono télé bi nga xamni mo leen di gënël yu xoot yi émission bi xam xam la tuddu Aladji Mbaye Gueye Thioune lañuy dalal Baye Daru ndax da yeungu ci walu febar lu mel ay hémorroïdes yu mel yenn febar yi nga xamni sonal na nit ñi ak yoy ndax am nga ci ay pexé wax waye dama bëggoon sa sunguf yi benn bu ci ne nga yëkëti ma waxal ma ci lenn ci li nga xamni mom lay jëriñ xamna limu jëriñ yépp day metti waye benn bu ci ne nga waxal ma lenn lu tax lu ko taxa jog ma sha Allah bismillah wa di jitu moy micro mel hémorroïdes lu jëm ci hémorroïdes sunguf bi mom moy liggéey wal hémorroïdes ko sunu borom defé nga am ka mom boko jëfëndiko da ngay gis nim koy daggé bu nekké ci biir génné ko bu nekké ci biti da koy dagg san mom non lay def mom moy liggé ci walu hémorite ci nguf bi waaw bi yoonu falté la ci walu tukki ku bëgg tukki waaw mom boko jëfëndiko da ngay tukki ci carton sunu borom waaw amna sunguf bo xamanteni nak mom walu mag la walu mag waaw li nane bayré total bo xamanteni boko sango bi manam daf melna ay jamono bo deuke gendar sindar ba xaj duggu fa nim kay topé non la sey mbir di mel ci walu bayré kon bi walu gëral
bo xamanteni sa mbir lu mu teju teju lu mu yaqku yaqku boko sango bu dégager lepp lu fa nek kon buñ topé sungu fi duñ fi juggé deng nga amna mbusi ndaw yi nek fi wa mbusi dafa am luko mom wa yi ci walu falté la ak lu jëm ci walu émorité yoy ñom daan jël seen ñëf bala ñu bala ngeen fi juggé defé na inshallah wa sungu fi nak mo dem yi nak walu ciuray rawañ ñuy liggéey la lu mel non ay xobit ci wa ngay ne ciuray sama xel dafa dem leg ci ciuray setané yor nga ci dé amna ci bu baax amna bo xamanteni mom boko suuro setané bi la japp bu bayiwul day wax wa ta buy genn mom ma dem ci dé am wa inshallah yoy yep dal señ bi ma ngi fi mashallah alhamdullah wa mashallah mashallah mayu yalla la ci am ndax dama ko geussu ba xam ko emirate lu mu tar tar ak lu mu metti metti cuma ci taxawé balay fukki fan ak ñent ma dégager ci yow ak bu muñti doon nak mo xam inter la mo xam extra mo xam bu biir la wala bu biti la ba bu muñti doon dama koy génné ak comme ko emirate rek nga laaj ci la yam mais du emirate kasse amul fièvre bo xamanteni bu xam lo xamanteni fièvre dé la min amri la lu joggé suñu borom mais bu dul lool luma ci taxaw ba gis ko dama koy décanter ndax suñu borom dimbalé namako diabète mom néna du wër waye amna ay traitement yo xam dana tax sucre ci di wacc wala dula yegg ba sonna la dal wa xam nga diabète bi manam fièvre la parce que fièvre wextan la bo set pancréas waaw tuba bi yalla may na len may go xamanteni ñomit luñ ci wax du deñ ndax ñom walu sahir bi lañu yoré deng ndax sa nu batine dañu jël di ci liggéey ci walu sahir muy dox kon batine bi lu mënut amut diabète mën na nek 4 grammes nu wacce ko bop mu wacc nekat normal waaw day kon bi manam moy mën na deñ ci day deñ complètement ci nit mais faut nga xam sababu an Allah ba waaw ba xam lan fan la joggé faut nga xam sababu an Allah ba xam wa ci amna nak benen fièvre bo xam yi danaka mëna wax sax du fièvre wa ndax dafa lembe jamono muy walu tatane ci ngor gor ñu bëre bëre na ay jafé jafé xamna ni lek gi baxul waye bu fekke ni mënun ñak nga kay lek diko lek waye di faju yit ndax am nga pexé ci walu ngor go garab go xamni manam koy jël dal fa tabarakallah xam nga doomu adama hayyu la qayyum qawiyyu matin mom moy sakara amna bo xamanteni dafa dé amna bo xamanteni déwut amna bo xamanteni déwut waye amul ndox yoyu bi manam moy amul luma ci jaxal ci yoy ndax lu nu geussu ba xam ka wa dafa am fo xamne bo fa tolo nak da ngay genn dimbali nit ñi ndax bo deet suuf se koy lek te fim toll ni jamono ji febar bi lembina adina kon il faut nga juk pour dimbali doomu adam adama yi deng luma yor lu wër la lo xamanteni bu mu ci mën doon suma xame sabab ba dama koy dama la ko ci dama lay dimbali ci lolu sama waye nak na fekk ni koku juddwale wu ko dal wa bu juddwale wu rek mom dang koy dindi bu kaw ci katan sun borom mo xamanteni da nga new katan dafa de wala da nga ñak ndox wa ila day juk wala ejaculation précoce yoyep sun borom dimbalé nañ ci wa mo xamanteni dang koy dimbalé nit ñi bu baaxa baax am ñoo xam tam ñoo ngi bëgg sey ci goor ñi wala ci jigen ñi bëgg sey lool waye day dem ba am 40 ans 50 ans amunu jabar wala amunu jeuker ndax ñu nan rap lak ñu gënt di sey fofu dama fa bëgg laaj ndax walu rap yaang ci yëngu dal wa rap dañ ci yëngu waye ñu bëré no ngi nan rap no leen téé waye buma jëlé lima yalla jox di ramli ba xam rap la wala dënd dëj parce que ñu bëré no ngi leen dëj mais bu dé rap dama koy dégager dama koy gënd bu gaaw bu féké dënd dëj dama koy déloki lako def lool mom suñu borom dima leen dama ko sëñ Issa manam yow bala ngay def dara da ngay jëk xol té xol bi ngay xol scanner la day gis ba ci biir biir am ndax ay rayon x la andal bayiwu dara dal doyna war ñi nga xam dañuy sey tamit lu yag té du ñu am tout tank mo xam ni ci gor gele na wala ku jigen ki lool yep fo nga ram li ka rek ram di dal man xam na ni man bokku na ci yi nga xam ni gëm na ko ci yow man ma sha Allah ram di dal moy sama base bu ma ci toge ci la tour dal lay sogay xam wa nga am jabot wala waro am dom li mo le té bu ko defé nak nu jëflante ci sabab ba waye bu dul lool lepp lu ma wax rek circule waye fo ma dem ci lima yalla may moy diagnostic ko ba mu leer nañ ma xam bon la bi nga wax manam dama ci ñëwaat moy amna lek yo xamanteni dana kay jox walu liggey la wala yo xam lek yu bon dal mu dem ba téy la lolu une fois ko nga setal biir bi ba mu set waaw yo xamanteni ak walu constipation yo xamanteni tay solo doomu adama yoy yep ma sha Allah yep emeril la rek yoy mom dañ koy dindi ma sha Allah amna fo xamni ma nga fa doon bëgg ñëw legi ci walu ouverture amna yo xamni lélé ma gis ñu ñëw ni la sëñ bi man fani dama tëju amna sungu suma gis ngay chomp di lan ko jox te bu lan ko joxé rek ubiku dana am dal donte du beuri way dana am lu ubiku dana am ba xewal commencé duggu moy defena jankotuba bi la wala wa bobu amna jankotuba bi amna gra ñu wax ciub wa ndax subhanallahu wa man ahsana yalla mo rafet ciub kon dafa am melo yo xamanteni bu nexé ci doomu adama il faut ko nga ciub ko mu masé
mais fek lolu day gëna dugg ci chambre rek mais il faut nga xam lan moy lan moko tej dañ ko liggey wala rabaka japp wala lamina ko japp wala lan mo sabab tejum wa am am yagut ñak yagna waye dafa am yo xamanteni boko lalé kene mënu lotté ubiku ci katan suñu borom wa lolu la adina bi dem laaj mbay geey ciun bay daru ndax day dal la ñew di la sante ay liggey ay doflo nit ak ay liggey yu bondal nga kay def wala wa da fek ni buma né yorumako waxuma deug wa ndax dal la kay sante nga kay def kuma ka sante duma ko def ndax yalla mo taxaw sama kanam ba pare talibé sayyidna usman bakki no wéni la kon amna yu bon yo xamanteni kuma ko def sama bammel ay xalaat waye bu fekke nak man sama bop la kuma bëgg def wala sama lu njabot bu boba li tif defa tamay taxaw délo la ak lu mënti doon nak ak noko indé rek dama la koy def mais kenen kuma ko sante kuma mënti doon nak lu jëm ci doomu adam bu fekke dañ lay ray mëna kala bëgg ray mom dama koy ray man non lay dundé man bëgguma lu bon bëgguma kenn di def nit du bon parce que naku netal bopam parce que kurus xajul ci kenn li ngay dem di diggelu nit ki def ka sa bop ku la teyel ñetti fan sey mbir dox amna sanga jo xamanteni boko laalé sey mbir dox mais li ngay dem di yak nit ki def ka sa bop ko defé genn ci mais pour lan yak Alhaj Mbaye Gueye Cioun danaka waxtu nga xamni joxon nañu ko dañ ci bëgg ag tey li duuf ci nak yépp xajul ci cinli xeyna ci cin yi len koy def bi moy suñu première édition ak yow waye waxtanu xoot na te neex na ba nga xamni bëgn na amaat yeen émission ak yow bu fekke amna question bo xamni bëgon nga mu poser la ko te fekke dama ko faté nga ñew ci bu fekke am nga conseil bo mëna jox tamit nit ñi ci walu ñaan ak yoy nga jox leen ko ma sha Allah wa limu bëgg moy ñepp ñeeriñ ndax li ñu yoré lima la wax ni la buñ ko gënewul ci doomu adama yi dimbal leen su sékay lek rek te bu boba mëna ci am daanu suñu borom deeng wa adina bi non la démé ba paré da fekk ni ku bëgg muccu ci jamono ji wutal karange total bu wër sa bop lula way def bu fekke da nga yene mu faatu des na ci mom bu fekke da nga yene mu dé des na ci mu newi des na ci mom bëgg mu dof des na ci mom lula way yene rek yene wat ko lu toll nonu mu la ko yene ndax alcorane dafa ni bu la nit jamé pak lu toll lam la jam jamat kak bo reey nit ta tay ka nan la reyat kon mo nu jëk jangal bi manam lula way def kon mën nga fayu mais djéggelé amna mo gën tamit wa djéggelé mo gën mais ci kaw djéggelé bi lay def moy nga mën wa nit ñi bon nañu bon go xamanteni da ngay nekk ak ñi nga bokal sax di avancer seen xol di tank ta bo mëne mëna leen wa légui kon aduna bi fu mu jëm wa kon nit ñi nañu juk ta taxaw seen bop deug deug man ku mu mënti doon bo jokk ak man wa bi manam dal duma ni wa alhamdullilah dal la lay wax wa des nak koku mak ñom la xam lepp wax lepp baxul amna yo xamni sëriñ bi mënu ko waxal bopam waye bu ñu jégué won ñi nga xamni jaar nak ñom fenn dal leen wax mom moy kan yone yamul ci ben nak mu don sen émission spéciale bo xamni xam xam la tuddu ñu nek fi ci télé bu mag bi ñu wax MBS TV and ak Baye Mass yalla na yalla fal ka ciat serigne bi yoyit yalla na yalla yagal sa taxaway ndax yaangi dimbali askan bi yalla na yalla dole sutura yalla mi borom jam nga xamni ku mu jamal do jamarlo yalla na yalla yone jam yalla na yalla may wërse bu melna taw te law jere ngeen jëf jamatool ci ñep ma sha Allah jajeufal len ci tewlu bi fateli len gen abonné ba ci cloche de notification bi ngir dara bañ len rëccu ci suñu programme.